waaw damay sant yàlla gërëm yonent bi ak sama ñaari waajur yi ñu nga mel ne depuis ñeenti at ñun xam ngeen ko yéen taskatu xibaar yu Ziguinchor gis ngeen ne que maa ngi xeex di def ay jéego di dox ci commune bi di dem village di dem ci ay gox di waxtaan population yi ci fan laa bëgg jëmale commune bi dem naa Añaak ba Bissine di leen waxtaanee ci bépp compétence bu nga xamante ne moo yelloo commune bi muy ci éducation bi muy ci santé bi muy ci environnement bi muy ci employabilité bi muy ci leneen ak leneen ma waxtaan ak ñoom yàlla def tey ci ginnaaw yàlla le professeur Aliou Sow jàppale ma ba tey ji ma nekk candidat du MPD Liggéey Sénégal qu'il dirige ma ko ci sant di ko ci gërëm ndaxte bu dul woon moom peut-être musiba am lan laa doon wax population yi donc day doon ci mën gàcc parce que dugal naa ñu bëri ci combat bi su ma demoon ba nekk moon candidat day nekk ci mën gàcc te loolu la gars yi doo accompagné ci commune bi ne Pape Mamay Diockou du nekk candidat parce que UCS du ko choisir yàlla def na loolu am waaye choisir ma waaye waa population commune Adiane choisir na ma te ñëpp seen choix laa gën a jàppee mooy choix bu baax te bu soobee yàlla jox naa rendez-vous à ma formation politique pour ñu xam ne fi Adiane am na borom bi mooy man ak sama équipe nga xam ne ñoom laa liggéey depuis plus de 5 ans UCS mosul fi def réunion depuis des années bu ko jiitee mosul créé def benn réunion waaye day xaar ba élection ñëw rek mu def arrangement ak ay magam yu nekk ci UCS départemental à travers moom Papa Kawsu Sané ñu def seen arrangement yu nga xam ne dafa yàgg depuis temps nawetaan ñoom ñooy ànd def ay affaire clan coquin man loolu ànduma ci parce que loolu du sama gis-gis ci politique da nga war a abale jox ñeneen aussi chance wane lu ñu mën mais yow nga toog nga ne 20 ans yow kese yaa mën lépp yaa xam lépp loolu mënu nekk moo tax ma naan maa ngi ci sant yàlla di gërëm suñu borom bu nga mel ne tey permettre na ma ñëw fii ci Añaak leen wax alhamdulilah sama candidature validé nañ ko non mënu ma ko wax nag yéen ñi nga mel ne yéen commentateurs yi yéen a war a xam ndax loolu trahison la wala du trahison man mënu ma ko wax sama diggante Ablaye Wade nag dara mënu ko yàgg parce que sama mag la am na lu mu ma jàngal te moom am na lu muy bañ comme xam na lu muy bañ te loolu dal ma moom na def jàngatam waaye merew ma ko te du ma ko mos a mere parce que aussi yàgg naa ci wetam mu may jàngal politique tey ma dem ba tey wóolu sama bopp mu jox ma ay jumtukaay ma xam ne fu may teg sama tànk lii bettu ma woon parce que dañu ma ne politique tey nekk wala du nekk yàlla def na tey nekkul mais aw ma aussi ñàkk ma pexe donc moo tax mën ma wax ndax trahir na ma wala trahir ma yéen may war a xool ndax loolu trahison la wala du trahison waaye waaw man xam nga man tey du ma nekk di wax affaire parti parce que ñu ngi ci quelques mois des élections te dama war a def sama énergie yëpp pour gagner cette élection là ñi ma dugal ci combat bi ñoo bëri ñu nekk France ñu nekk Dakar ñu nekk Kolda ñu nekk États-Unis ñëpp laa dugal ay mareyeurs dugal ay jakartamen dugal ay étudiants ñëpp laa dugal donc mënu ma ko fooyee ci affaire parti politique parce que yàgg naa leen ko wax commune Adiane Nafa du question parti dégg ngeen ko sànq waa APR ñu ngi fi waa PASTEF ñu ngi fi waa yeneen parti yëpp ñu ngi fii lu leen tax a jóg rek mooy Adiane donc bu ma toogee tey di waxu sama affaire parti mën naan ñu jëppi ma donc nam leen di jox rendez-vous le 23 janvier à 18h ñu ñëw fêter sama victoire fii après boobaa boo ma posé question ma mën leen tontu non bettu ma parce que amoon na temps bi def na ko Amza Ndiaye Amza Mbarou Ndiaye bu nekk États-Unis neewoon na Amza yow laay préparé yow laay jàppale te boo laaj itam candidat PDS Seydou Touré dem na ci moom tam mu ne ko Seydou Touré yow laay jàppale yow laay préparé dem na ci Yankuba Diédhiou muy deuxième adjoint maire ne ko Yankuba Diédhiou yow laay préparé yow laay jàppale ak yeneen ñu nga xam ne ñu ngi ci biir commune bi woo nañ ma avant ñu ne ma Ibou tam nee nañu yow la ñuy jàppale man tam ma ne la man ne wax na ko ñu ne ma waaye nag bul kii du la bàyyi nga nekk candidat moom may jël politique te loolu lu muy wax ni sigal na ko ci meeting bu mu def baa parce que nee na am na benn jigéen bu ko dem seeti mu ne ko Ibou dëgg naa ne nga ne doo nekk candidat mu ne ko yow demal tëddi gars yi lu ñuy wax du dëgg donc ça veut dire que lu ma waxoon moom moo xamoon exactement lu tax mu wax ma ko te xamoon na ko du ko def te loolu lu mu tudd jërëjëf waaye nag du ma ko ci topp parce que merew ma ko man gëm naa ni que mairie bi baax na waaye am naa sama xëy su ma amulee mairie bi dinaa liggéey moom nag dama ko yërëm ndaxte dafa tiit ba xamatul nga tey jii bu ñàkkee mairie bi lan lay def fan lay def nangam parce que au conseil bi léegi mu jeex donc bu jeexal loolu lan lay nekk donc moo tax daf ko jaral lu nekk waaye man sama lépp ci suñu borom laa ko yegg gëm naa ni que commune bi
xam nañu ràññee nañu xam nañu kan mooy kan ku mënoon def dara depuis 20 ans boo ko defulee mais ku la ko tere def parce que Adiane defaluñu ko dara lépp lañu ko jox donc tey jii na may chance bi nga xam ne aussi ay rakkam lañu am nañu jaar-jaar yàgg nañu ci jokkoot grand yi ñu may ne tam ñu mën a wone tam te mën moom tey ci lu mu wéeru mooy que moom moo andi agropole bi te ñëpp gis nañu ko ci PSE bi agropole bi dañu ko prévoir dans les 5 pôles de développement territoriaux du Sénégal l'est le sud le centre et le nord donc du Adiane kese moo am agropole te agropole bi du pour commune Adiane kese pour Casamance la Ziguinchor Sédhiou ak Kolda donc fu mu toog rek mu ne jeunes yi gëm xam naa ne man defaluma leen dara ci emploi parce que créé wu ma benn emploi waaye léegi andi naa leen agropole moo tax léegi xaar leen agropole bi ñëwee dinaa leen créé 14000 emplois te 14000 emplois yi loolu la aussi Macky Sall di wax ne Sénégal yi dinaa leen créé emploi à travers l' agropole donc entre moom ak Macky Sall kan moom emploi yi nekk fii ci commune Adiane ci agropole bi te agropole nag dañu ko ne projet la kan lañ ko commencé doxal est ce que dans 5 ans la ñuy dox est-ce que dans 6 ans la ñu dox kenn xamu ko donc est-ce que dañu koy joxaat encore 5 ans yi nga xam ne peut-être que dans 5 ans agropole bi dox te muy toog rek di tëdd di xaar agropole pour mën a créer ay jéego man nee naa doomu Adiane gaa commune di joxe emploi waaye man dinaa teg ay jéego pour créer des conditions d'employabilité maanaam ay jumtukaay yu ma xamante ne day permettre jeunes yi même bu fekkee ne jox ma leen ay xëy ñu mën a am ci xëy wala ñu nga xamante ne dañuy def entrepreneuriat créer seen entreprise pour aussi ñu mën a seen bopp dara man loolu mooy sama taxawaay man am naa vision am naa équipe te population yi ànd nañu ak man donc vraiment bu fekkee ne am na bilan dinaa laajte waa population Adiane ndax bilan am na man de gisuma ko